gett na ñëw waaye li nga def ci biir bala ëpp na egsi eggal ci biir lay footballeur xëy na ci kër gi. salaamaaleykum. bisu ko bisu footballeur na bal bi dugg na 3 bit 4 fii tëj na ay la xëy ci yàlla mu ay ci fóotu bu de waa jàngo yegsi na Mado yegsi na ne leen yegsi na Madou Fall yegsi na waaw waaw yegsi na Madou Fall mi yegsi na mu ne leen yegsi na Madou Fall mi yegsi na mu yëg jikkoy di nit jikkoy di nit jikkoy di nit ki la gën fuuf moo la gën di ñu jikkoy di nit xam nga ñi nga àndal yaa leen raw fuuf doo ñoom te duñu yow yàggatul ba ngay ñoom jiitu nga leen sànni karawaas bi daan leen jënd bu ñu dootul te tax woo dam woo yëyëwén gore ene maadu wërsëg bi la yàlla jox nga dem ñoom ñu dese ngor jomb nga mayal maadu affaire bi yow la lay jikkoy di nit jafal li nga way sax xamoo ko sama géer du sa âge moo la mag waxal ma ne ko lancement bi rek la Adja kontaan naa ci yow lool. cum Maadu. dégg ma naan Maadu sax chéri ko kii mooy Adja Fall sama géwélu juddu. Adja kii mooy Maadu Fall. dégg loolu Maadu Fall waaw footballeur international. ki laa bëgg ci sama biir xol bi jox ko sama lépp mu jaral ma lu ne. te liñ ci xamul nag yàggatul tuuti mu takk ma. ànd ak man ñu dem Bolton. takk na la ba pare man mii maa lay may mu takk na la ma ko buteur d'amour. way samba Amérique États-Unis Angleterre way ne Italia footballeur ya fa nekk yaay seen directeur na xoolal dafay dugal di dawal di way samba maadu jëm jàllo mi ci jaaj ma samba Ndéné Fall Ndéné Dembaat Ndéné Maram Diallo ak Ndéné Yaasin ñu ne maadu way ne maadu affaire bi yow la way ne maadu arrêté way bi jërëjëf sama géwél jërëjëf Adja. oui ba naka chéri naka mu nag. sant yàlla alhamdulilah. ak entraînement yi. nice ñu ngi ci kaw. wuy ma entraînement yooyu mu wax moo tax da ngeen di faral di sonn yéen dibi bi dina baax ci seen yaram pour dëgëral say yax xaar may di la nga lekk xanaa neex man mii maa la bëgg faa ñu bëggante bi jëkk a jëkk da ngay baale Adja Fall xoola yaay sama géwélu juddu amuñu nëbboo kii laa bëgg ci sama biir xol bi. wax na ma ko tudde ko buteur d'amour. bii bu mu dugal man la ko tudde ba ma xoolee tànk yi laa xam ne dugal ko tudd jëral tey bi. tubarkal waaye kii Europe la. il est beau il est Messi. il est beau il est trop joli waaye ak dën nag pour sa table bi gan-gane la teral bu ngay jox sa gan nga jox ko mu lekk nga jox ko mu naan nga teral mu woy dëgg ne ko naka la defal ko ba mu baax mu lekk ki sama kaw tànk yi. mooy nekk table à manger jox ma dibi bi. day mbëggee la fort moo jonge kii jonge xamoo ko bu doon nakk de sapeur sax mënu koo fay di laaxi ak i ndoxam wuy ma kan dem ñu may leen ñu lekk yaa ngi dégg ñun bëgguñu kenn nan dem waañ bi ñu defar attaaya defaral leen ñu naan baax na nan dem ataaya ji oyof nag. incha allah xam nga bu oyofee bu naanee yàpp daf koy digérer mu wàcc ndànk. d'accord loolu laa Youssou Ndour ko way damaa bëgg bu tëddee mën a tàllee ko. comme que xam nga Europe moom foofu moom xam naa ne li ngeen di lekk li bi bari na. am na ñu ne. bàyyil ma seexal la tuuti ba nga xam fi ma toll ci yow. xanaa boobu mooy coup d'envoi bi. ma yii déggoo bii bu dugg la. baa lekk ba suur rek. si lekk naa ko suuf affaire yi neex na. yaay borom yow tamit nag. faw ma moom teral moom la neex na trop. ah faw ma teral la yow lu ma la defal loolu rek dama koo amul. mbaalu maa la wax loolu bu jaral ma rey ñay sax ma rey ko ndax jaral nga ma ko. loolu de neex na. fii laa la def maa la bëgg sama biir xol bi. ak yow tamit nag baa dib bi safoon na rek. sap la rek. indi ko mënoo ko def say spécialité. damaa bëgg ba mu yóbbu ba ma dina ko defal. ah dem de waaw baaree na ba lii lekk na ba suur kër kontaan teg ci nag. Angleterre waaw. ba lekk nga ba suur sant yàlla neex moom neex la def macha allah. na rees ak jàmm reer na ba suur macha allah na rees ak jàmm xeli ko taaye. kenn mënut a am sama attaaya nag ci àddina mbaalu. man sax dama namoon ataaya na. ah ma xam ni dangaa nam sama attaaya attaaya daaw ja fàtte nga ko
neex la def. neex trop ataaya rek laay def. moom nee na ba mu yëgee ne yaa ngi ñëw. waaw. dama wax mun ma doo ataaya maay ataaya. dëgg la ma wax ba sor mun ma doomu ndey doo ataaya maa koy ataaya. maa ko wax man mii sama ataaya kenn mënu koo naan ataaya rek laay def ak noppaliku. moo tax it neex na de. ah moom doogu laay def dama ko daan fayeeku sax 50 000 kii yow laa ko defal gratuit. mais nag aw ma toogaay de. ayu tamit chéri ko foo jëm. aw ma toogaay. dem lu la fi naqari. dama xaw a yàkkam ci tuuti te suba dafa am li ma war a def dama war a def benn réveil matinal. waaw mais naanal kaas bi yow yaa ko moom ah. ataaya bi neex na. merci neex na dëgg bii moom yéen a ko moom. ah merci jërëjëf jërëjëf. merci beaucoup. mën nga ma jottali sama. ah waaw wax na dëgg xam nga ba bagage yi xaaral ma dugal la sama numéro téléphone. jox naa ko ko. ah jox nga ko. waaw waaw kon woo ma. amul problème man daara ñu ñëw sa kër dégg naa la woo. buñ ñëwee lakkal la dibi. macha allah boisson énergétique bi mun naa ko yóbbul yow loo bëggul ci kër gi yaa parce que suba moom daf may arrangé dama war a dem dawi quoi. jël lépp. allez. allez ciao bisou. ok dama ko bàyyi dégg nga. allez bisou ciao. ciao. laa ilaaha illallaah cay àdduna. énergie dafa gën a coofe de. wujj dafa gën a coofe ah li muy def dafa gën a coofe xam nga ne kii dina gën a coofe kat. ah. ilaaha doom day. daa jël beneen paquet. nga daa ji woon de war naa jeex ah. man kay loolu maa ngi ko doon bëgg a wax sax fi mu nekk nii nag ndax wax dëgg yàlla enveloppe bi moom enveloppe bu jógee Angleterre. ah lu sa yoon Angleterre ak pomme de terre ci yam lu sa yoon. fan na yow kenn wax la qu'est-ce qu'il y a sa doigt fait. enveloppe bi naa ci bokk. aywa. déggoo mu ne mam jox leen enveloppe. waa léegi nag ma jox la ñun ñii ñoo tax muy wax yow jël nga sa waat. wuy ma Adja Fall nit dangay gore. te yow liy chèque la retiré gu ma ko. nga xaar ba ma retiré ko sax. te yow kenn du fi lekk loo xamante ne sa wàll ngi te joxuñu la ko. bokk xaalis bu bari mën na 200 wala 300 nga bëgg a laalaat fii. nit taabal yëpp ñoo ngi ko war a fay ñun duñ ci am dara sax buñ fayee suñu yére yi. lemoon na garaaw am problème. maa ngi def kon sama jéeg. waaw ñu def noonu. xaalis bi sa warul jëm li Adja Fall yëpp sa dafa war a séddoo ko déedéet. wërsëgam la bàyyi dafa yomb trop. alhamdulilah rabbil alamin. daaj day tëj nga dëkk bi. daaj ji ba pare ba xam ne dama lay bisu ba pare yow. ay yow sa tem xool li alhamdulilah rabbil alamin ñaata million. ba yow waxal yow xaalis bu bari dafa jar ngay triste nii wax naa la yow doo xam sa bopp ah lii def laa jomb mujj yow millionnaire nga war a nekk wala milliardaire lii jomb la génn waxal xaalis bi ñu dem retiré sec bi léegi gaaw. waaw lii du sec bu du sec lan la. invitation de mariage moom mooy takk jabar invité ñu ñun ñaar. invitation bi yow 2 personnes ak lii bàyyi mbala gi nga def may mun a xaw ma la ci goree di xaw ma tax bu xaalis génnee rek ngoree di feeñ. xaalis bi doo ko génne lu mu nekk ay millions jar nga may teg jël xam ne man jàngoo ma rek nga ne nag man ndax naan ma ay lii. damay wuti ku ma ko liiral de. retiré ko jëlal nga dem retiré ko. dafa mel ni yow kafoo de. déggoo li ma wax de moom mooy takk jabar.